jullit ñoom dafa am lu ñuy feete gëm ko ñoom dañoo gëm ni yàlla dafa am doom donte ñun dañoo gëm ni yàlla amul doom te ku fi taxaw mën nañ la ko leeral ci njëkk ak teral gën a rafete mën nañ laa leeralal bible baa ngi nii lan la doomu yàlla di tekk ci bible. أما كل الذين قد بلغوا فأعطوهم سلطانا أن يسيروا أولاد الله أي المؤمنون باسمه الذين ولدوا ليس من دم ولا من مشيئة جسد ولا من مشيئة رجل بل من الله. ñu ko nangu woon yépp dafa leen may sañ-sañ nekk ay doomu yàlla ñi nga xamante ne dañu gëm ci tuuram ñoom dañu juddoo du ci deret du ci sago yaram du ci sago góor waaye ci yàlla la ñu judd. tekkiwul ni ko nit ñi di dégg yàlla mënta am doom. ayoo kon jubu nañu téere bi dafa wax naan ñi dañu judd ci yàlla waaye du ci deret wala ci sago nit du ci yaram comme yàlla àndul ak jigéen bu am doom kon bu yàlla wax ne kii doomu yàlla la dafa am beneen maanaam kuy nangu yàlla wala ki yàlla tànn. luy problème bi kon bu dee doomu yàlla dafa tekki lu mel ni kuy jëbale boppam yàlla. boo delloo ñoom ci seen bible. mu ni seeni bible waaye nag alxuraan mu ne al muminina kullu amana billahi wal malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. boo delloo ñoom ci seen bible loolu lay tekki tekkiwul leneen ku jébbalul yàlla lay tekki. takbir allahu akbar. ndegam noonu nga koy jàppee kon mën nga woote sa bopp doomu yàlla te waxul ay affaire yu araam. yàlla wax ci alquran mu ne asamaan ak suuf xaw nañoo fàcc ndax li ñuy askanale yàlla doom lan moo tax yàlla wax loolu parce que ñu bëri fii dañoo jàpp ni comme Jésus amul papa yaay la am kon yàlla mooy papam. bu dee lu téere bi bëgg wax bu muy wax doomu yàlla tekkul ne yàlla dafa wàcc di def rapport sexuel waxeen kese la kon lu tax ñu am problème ak di naan yàlla mooy baay bi ndaxte du baay ji dafa tudd ak jigéen bu am ci doom bu tax mu naan baay ji déet baay bi mooy baay bi nekk ci kaw comme maanaam yàlla mi def ay waayam ni ay doomam tey mu def almasi bi ni taawam. fu muy tekki ne tane fi yàlla wala ku yàlla tànn xanaa loolu daa mel ni Mustapha xanaa loolu warul aram comme dañu koy wax ci lislaamu nit loolu mooy tax ñuy wax ci téere alxuraan ñu ne laa uridu allahu waladan yastafaa man yaxluqu ma yashaa comme maana yooyu ñoo ñëw ci téere yu njëkk te maana yooyu yëpp dañuy dëppoo ak ay lii muy wax naan bu yàlla bëggoon tànn doom kon day tànn rek ci ay mbindeefam comme loolu ñu nekk di waxee comme lu alxuraan nekk di waare ci lu jëme ci doomu yàlla amoo fenn fu mu féete ci taalibe Insa tey jii